salaamaaleykum gars yi ni daal leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañu koy dooree ak transfertu Kylian Mbappé bi nga xamante ni jamono bii kat coow li jógati na ndax kat club bii di Al Hilal nekk ci Arabie Saoudite moo dal di def offre bu am doole boo xam ne moom la koy di xibaar di waxtaanee jamono bi muy offre bu toll ci 300 millions d'euros ngir jënd Mbappé maanaam loolu la ñuy fay Paris Saint-Germain ngir ñu jaay leen Mbappé waaye itam ñu dal di koy fay lu toll ci 700 millions d'euros ci benn at maanaam benn saison képp ñu dal di koy fay juróom-ñaar téeméeri millions ci xaalisu euro lu kenn mësul gis loolu la kay di xibaar yi biral ne moom la Al Hilal pare ngir def Al Hilal nag mooy club bu Kalidou Koulibaly te nee nañu kat li nga xamante ni moo di nguurug Arabie Saoudite dafa pare dugal loxoom ci li nga xamante ni mooy transfert bi ndax dañoo gis ne kat Mbappé bu dee dem na foofu donte ne benn saison la fay def xëy na am na lu bari loo xam ne dina leen ko mën a yokkal moo tax ñu pare ngir dégg maam voilà génnee koppar yi ñu toll nga xam ne bu ñu koy xayma ëpp na sax benn milliard wala dana ko mat 700 millions d'euros ci salaire am moom Mbappé ak 300 millions d'euros yi ñu tegal Paris Saint-Germain léegi nag ci Mbappé lay des ndax moom bëgg na dem foofu la ci Arabie Saoudite am déet ndax bu dee bëggul demit maanaam mbir mi du sotti waaye daal li leer mooy koppar yi moom takku na takku goo xamante ni amaana keneen ku mu doon koo xamante ni xëj na voilà ay koppar daal jar ñeel na la di nga war a mën a dem kon Mbappé fi mu ne nii dañuy déglu ba xam ana lan mooy doon décision ci mbir moomule xaalis bi daal bari na wër na nag kay di xibaar yi ñëpp a ngi koy waxtaane ndax kenn mosul gis lu nu mel jour bu ñu jëndee 300 millions d'euros kenn mosu ko gis benn ñaareel bi kopp salaire bi mooy li nga xamante ni moo gën a yéem ñëpp waaye itam mbir mi du foofu rek ndax kat Barcelone ñoom itam dugal nañ seen xorom ci yëf yi comme Paris Saint-Germain moom dafa ubbi waxtaan bi maanaam dafa ubbi bunt yi ngir ñëpp Barça ñoom nee nañu bëgg nañu Mbappé ñoom itam voilà wax nañ seen bëgg-bëgg maanaam pare nañu ngir joxe ay joueurs donte ne ñoom ni ñu xamle mooy xëy na seen poste feesewul ni ñu war a mën a génnee xëy na yenn koppar yi di ko def ci Mbappé waaye pare nañu daal ngir waxtaan ak ñi di Paris Saint-Germain ñu ngi ci waxtaan sax loolu kay di xibaar biral l'équipe moo ci ñëw maanaam ñoom pare nañu jox Paris Saint-Germain ay joueurs yu bari maanaam dafa dépendre ci li ñu déggoo rek ci ñaata joueurs lañ leen di jox su ko defee ñu jox leen Mbappé te loolu it maanaam déggoo mën na ci am ndax Paris kat fi mu ne nii mën nañu wax ne xëy na dinañ toll ci situation boo xam ne léegi ñàkk dañuy bañ te it dana toll foo xam ne xëy na ñàkk Barcelone am ay joueurs yoo xamante ni ñoom dina leen yitteel lool ci seen équipe boobu ndax ñu ngi tabaxaat am na joueurs yu bari ñu signé ren jile te comme Barça pare na ngir joxe ay joueurs ngir jot ci Mbappé foofu it déggoo mën na fa am kon daal loo ci mën a dégg mooy tey ji Barça ak Al Hilal la ñuy wax ñoo nekk ci mbir yi Real Madrid kenn tudd ko ci yëf yi donte ne moom lañ ci doon gën a dégg ci jamono yi weesu waaye mel na ni yeneen gars yi kat war nañu li nga xamante ne mooy seen interest ngir signé kii di Kylian Mbappé kon gars yi loolu dinañu wéy di ko topp ba xam fan la yëf yi di mujj ndax Mbappé ca Saoudite lay dem wala ca Barça lay dem wala bokk dafay décider toog ca Paris loolu yëpp amaana dinañ ci dellu si waat gannaaw loolu ci transfert yooyu balaa ñu ciy wéy danañ ñëw ci match bi nga xam ne Real Madrid moom doon na ko am digganteem ak ñii di waa AC Milan ci pré-saison yi muy li ñu tuddee International Champions Cup ñoom nag jamono bi dañoo mujjee am victoire ci kaw ñii di AC Milan ci match boo xam ne day ci njëlbeen gi mën nañu wax ne AC Milan ñoom ñu jiitu woon ndax premier mi-temps bi AC Milan dafa dal di dóor Real Madrid 2-0 voilà ki nga xamante ne mooy Tomori Fikayo Tomori moo dal di dugal ak ki nga xam ne mooy Luka Romero ñoo dal di dugal ñaari bali ci premier mi-temps bi ñu ñëwee nag ci second mi-temps bi foofu la Real Madrid dal di dégg nga maam dabee ba jiitu Federico Valverde moo dal di dugal li nga xamante ne mooy ñaari bal yu gaaw sax mën nañu wax ne ab doublé la amal ci 2 minutes voilà ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior dal di ñëw dugal bit bi nga xam ne moom mooy victoire Real Madrid moom Vinicius sax mën nañu wax ci second mi-temps bi la dal di dugg ak ki nga xamante ne mooy Rodrigo voilà bokk na ci remplaçant yi daal léegi nag loolu mooy première victoire bi nga xam ne Real am na ko balaa ñuy yegg ci match bi nga xam ne ñoom war nañu ko am balaa yàgg dara seen digganteeg ñii di waa FC Barcelone ci kaw loolu ñu gis ne Real Madrid seen joueurs yi nga xamante ne ay gan lañu ñëpp mën nañu wax ne daanaka joué nañu ba mu des Arda Güler ndax kat moom xam ngeen dafa am blessure ci li nga xamante ne mooy oom bi donte ne démb sax mu ngi woon ci li nga xamante ne mooy groupe bi waaye mujjul dugg ndax fan yi weesu dafa amoon li nga xamante ne mooy yëngu-yëngu ci tànk yi moo tax fubalul waaye tàmbale ko ci ku ci mel ni Bellingham voilà Joselu ak ki nga xamante ni sax mooy Fran Garcia ñoo ñëpp daal dinañuy joué ni ki démb ci jogante googu ba ci sax Brahim Diaz ñoom ñëpp joué nañu ci li nga xamante ne mooy jogante googule ki nga xamante ni nag mooy Marcel Sabitzer bi nga xamante ni joueur Bayern Munich la woon dafay dem ca Borussia Dortmund déggoo am na ci diggante ñaari club yi moom nag daaw dañ ko able woon ci Manchester United moom Sabitzer waaye nag fi mu ne nii déggoo am na ci diggante Bayern ak Borussia Dortmund ci 19 millions d'euros loolu la transfert bi dégg nga maam dal di jar léegi nag moom dafay dem signé foofule bu ko comme ni ko kay di xibaar bi dal di indee ki nga xamante ne mooy Anthony Elanga moom joueur Manchester United bi la dafa dal di dem fale ca Nottingham Forest tey ji mu ngi amal li nga xamante ne mooy visite médicale am voilà dina amal visite médicale am kon tey ji la dal di signé voilà permanent deal la nag maanaam ab la wuñ ko mais dañu ko jaay foofu la ca Nottingham Forest bu ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté ak Cheikhou Kouyaté